asalaamaaleykum suñu mbokk internet ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñu ngi leen nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waaw sëñ bi ci suñu commentaire daa am ko doon laaj njëriñu unku laataa boobu ñu fàttali leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bamtuwaat laaj bi kii da doon laaj njëriñu unku bisimilah. waaw ndeysaan njëriñu unku laaj na mala mu bari njëriñ mu ci wàllum kaaraange nag la ci mag ñi daan gën a jëfandikoo te yi ñuy si suñu borom xamal yëpp li ci ëpp ci kaaraange la jëm. unku nag dafa doon mala moo xam ni dafa doy waar ndeysaan ay jamono damaa jàngale woon benn sekk dama ne ku jël unku bu dee nga xooj ko ci ndox sangu ci waa ji naan ko ci sangu dee wala nanga ma ne la déedéet mag ñi duñ jàngale luy la waaw ndax mag ñi jël bind juróom-ñaari tabatee daa jël unku bi dugal ci ndox mi du daan ko ci xooj bàyyi ko ci ndax unku dafa toxique bu nekkee loolu dalul sa xel sax def ko ci mbuus nga capp ko si saafara sax xam ni si mbuus may protéger ndox mi nga dugal ko ci noonu génne sangu ci dégg nga ndax unku sawum unku ku ko naan dafa amoon mag ñi yu ñu daan jël jëfandikoo ko jox la ko nga naan ko nga génnee mbir mi comme lu mel ni tey xaax coy mag ñi tey boo naanaan saw unku dañuy ut sungufu xaax coy ut sungufu kii lu mu tudd ci sungufu sulukum boolee ko nga koy naan incha allahu taala la saw unku bi di def effet secondaire du ko def ci yow bu ko mala naanaayee kazalika dañuy jël sugufu kii rek sulukum boole ko jox ko mu naan dafay dañ wala xasum nem nag dafay dañ loolee mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ndax dafa doon mala moo xam ni mag ñi bañ na ko ba saay-saay lañ koy woowee ndax dafa doy waar da nga dégg sax mag ñi naan ku bañ semaine bi naqari ci yow boo gisee unku si alxamis ray ko ci te li ci ëpp day génn alxamis dégg nga mala mu doy waara sax boo koy rayee si alxamis génn gi daggul ba alxamis del si doo banque waaw mag ñi dañuy léebu yooyu kon unku dafa doy waar lool unku yi tey boo demee ba fekk sànq nañ commencé koo jëfandikoo dégg nga daal di ñëw tabat na ngay jàng nga jàng tabati loolu sax dafa dañ ko warul jàng nga jàng tabati ya daa ba mu jeex boo paree nga ne képp ku ma bañ képp ku ma noonoo fadam dama waaw lu doy waar la sax li may wax nii nga ñëw unku moo xam ne melentaan yi dañ koy lekk nga ñëw jàng nii lii waruñ ko di jàngale sax dafa dangereux surtout ku la bañ ba nga xamal ko sa bopp teng mu leer na ni du bàyyi di la liggéey wala du bàyyi di yàq sab der ñëwale nga ne tabati yadaa bi la xaw a taba maa naanu maana ma kasab sa yasa naanan zaata la moom daata wala xat fii jidi xaa ablun min masat rek nga ne diw naa bàyyi mbaa mu mel ni unku bi dee fa dama waaw nga daal di siggi tufli ko ci kaw unku bi nga siggi bu la bàyyiwul dana mel ni unku sànqala ñi de bàkk sëñ Tuubaa loolu amul demal mu ñëw mën a mu koy kenn la kon na ko nit ñi xamee noonu te bul ko def si yow yaa tooñ ku la tooñ moo tax ñuy wax boo ko defee si yaa tooñ rek ndem maa la ci jox ndigal rek contraire na dem ci yow waaw su fekkee nag waa ji dalay tooñ wala da ngeen a nekk ci sëy mu lay bëgg a rey ki wax wala da bàyyiwul di la dëggee wala yooyu rek neel dëggu rek nangam rek tufli ko ci unku bi ne ko fa dama mu xool waaw amul demal mu ñëw kooku kay moom jëfandikoo léegi gis léegi waaw noonu la ko suñu borom dogalee kon yooyu dañ ko daan jëfandikoo ci unku tey bu fekkee koo xam ni sàcc da ko yab loolu dégg nga mu fexe mu bind aaya ju gàtt ji salaamun xawlan min rabbin rahiim téeméeri yoon jël unku bu dee laxas ko ci mu suul ko ci géttam sàcc du fa ñëw waaw saay-saay moom du fa dugg dégg nga waaw xanaa néewu sàcc mën na faa ñëw waaye moom bu fa saay-saay naree ñëw néewum moo fa ñëw waaye saay-saay buy dund moom du fa ñëw du fa tekki mukk mun na waaw buñ la sàccee fenn nga bëgg a xam ki la sàcc fu mu féete utal genn unku rek raatale ko fa ba mu tooy rek léegi yaram bi néew yi waaw nana mel ni waaj ak dunq di sëqat dunq di gis sàcc ay ganaari jàmm ka mu sàccal am yam fa def waaj laa fu mu toog rek day sëqat ay dunq di gis mag ñi du ñoom ñëpp la ñuy tooñ dégg nga du ñoom ñëpp la ñuy tooñ ndeysaan dafa am benn kilifa am garab gu mu uutaloon nag ma doon laaj ba xam garab gi wér na waaye ndeysaan suñu borom dogal garab gi wér lool
dégg nga dafa am garab gu ma ko tegtaloon ma ne ko bu utee garab sàngam ak sàngam man utalay leen ma si garab sàngam ut gi nag gaaw sama xel xaw a xam nga xel dafa saay-saay xel dafa ñaaw njot waaw dégg nga ma daal di xalaat loolu ba ma ko xalaatee ma laaj ci garab gi ba ma laajee ndaxate garab gi mu ut na mu ko utee baax na torop dégg nga ma dem ba guddi gi di ko soxla koo jëfandikoo ma ibbi garab gi fekk fa ab unku mu dugg fa dee ci garab gi dégg nga ma jël sangoo kooku kaaraange gu bon la sax foofu da ma doon yàlla da ma doon gën a misaalaat ni garab gi wén te moonte damaa toog laaj ñu ne ma garab gi baax na waaye xel dafa saay-saay te ku baax la nag ku baax la waaw ku baax la sax war mu woon am benn yoon ci moom ñaaw njot dégg nga waaw unku kon mala mu doy waar la dégg nga waaw mala mu doy waar la te boo koy rey del wax bisimilahi mujjiri xaar waroo tëb tëb rek rey ko daal unku kenn du ko rey noonu loo xam ne tey mën nga si duma say noonu mën nga si aar sa bopp fii cat ak làmmiñ ak ci wax ju bon ak jëf ju bon ak ñu mën la ci gis nga xam naa ci unku loo xam ne ku la tëj yàqu ku la indil pelante kay loxo boobu day néew ba ko muy dugg ci bàmmeel waaw du ñëpp la ñuy yóbbil pelante mukk am na mag ñi ñoo xam ne ku leen indil pelante si chef de cas bu ne ko jàpp yow doo fanaan waaw xaw ma kan mooy wuy ji waaye yow ma bokkoo ci convocation waaw kon yooyu mag ñi dañ ko daan jëfandikoo dafa am unku bagage yoo xam ne dafa doy waar te gis nga bu leen ko gis si kër yi mu bari rek mag ñi sax dañ naan boo ko gisee si kër ndem yeneen bi dana woon boo ko gisee na nga ko rey kon na ngeen wëlbateeku ngeen rey ko te màkka li ci gën a yéeme mooy màkka ngeen ak a bëri unku yu ngant loolu kay maa dégg sama maam nii di ko wax ne naaja dañ naan day lekk kii mbóot yi guna yi moo tax ñu leen bàyyi foofu kon nag ni mu ñàkkee njariñ ci ñun bañ jàppee ko lool kon am nay njariñ waaw te unku souvent fu ñu bari rek dafa bëri ay gunóor ay gunóor ndax ñoom yooyee na ñuy dundee te bul ko ray nag par plaisir rek waaye ray ko ndax dafa dugg say bagage wala nga bañ mu laal la dégg nga ba may gone ndeysaan mës naa di ub benn armoire benn kamoot ma xoj unku bi mu la ñaan la lamiñ esa image boobu dafa nekk dafa daw si sama bopp esa mu ngaa tàllal làmmiñ bi ma yàlla yàlla baa ngi gis nga li may wax ci xel a ngi nii day xalaat lu sori te loolu fàtte woon naa ni sax kii waaye waa koy fàttaleeku ba ñuy waxtaan ci kon mala mu doy waar ngi noonu muy unku mag ñi daan nañ ragalit di bàyyi ndab mu doo ko ub dañ naan bu ci unku sawee nga naan ko day néewi biir la bay metti mag ñi nag bu mu biir daan metti dañuy xool bu ñu tombee ram lii génnee askal buñ gënañ xam ba xam mala ko def nekkee mala rek ñu ne biir rek dañ naan unku sawu unku la nekk dégg nga yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan bàyyi xel ay sawu wax fa sawu unku yooyu dañ ko daan bàyyi xel ci li muy laal dégg nga léegi sax bëreetul ndax taax yee tax dégg nga dëkkuwaay yee tax léegi sax daanaka dëkkuwaay boo ko gisee daanaka yu ndaw nga ciy gis waaw wala yu ndaw yu sew te duñ gudd fan dañuy gaaw a dee ndax nit ñi dañ leen tànc wala ñu doon leen ñu ree waaye léegi comme ni mu meloon ma melatu ko te mala mu doy waar la sax mala mu doy waar la man ñi saay-saay lañ koy xool waaye mala mu doy waar la te bëri sekkale waaw waaye nag dafa gaaw a rey di jàngale ay sekkale mu ëpp nit ñi mën nga ci gis ko ci avisé dem def ci loo xam ne moo tooy waaw ndax mala moo xam ne bokk na ci mala yoo xam ne mag ñi dañ ciy sànni korte dañ ciy xeex dañ ciy jëfandikoo lu baree bari am na tey noo koy reyee boole koo xal loolu lu doy waar kon moom mala bu doy waar la daal waaye daal xam lépp wax lépp yaa ngi ci am sa baax waaye dañ ci jàngale yoo xam ni nit dina ci mën a aaru te du sonn te mala moo xam ne lay te ndax yi aar bëri na waaye xam fa ngay jaari dafa am solo ndax am na mala yoo xam ne tey ñoom comme teeñ xam nga teeñ tey moom noonu la gaawee rey man xam naa ci rëbb boo xam ne buy jàpp golo ci teeñ la koy jàppee da ngeen di ànd ba golo gi kay tëdd du dëpp du dal te doo gis fenn fu mu jam golo fu mu rey golo te foofu moom na gis tànk bi rek bu gisee tànk golo gi te boo ko defoon nit mu faatu du daw kay 30 mètres kay te daanu mu faatu te si teeñ rek la koy defee waaw kon mala yi dañoo bari ay njëriñ waaw bés maa ngi la fi doon wax ba ñuy wax si bopp jinax ak yooyu maanaam la mala yi loo ci gis rek naan amul njëriñ xam nga gunóor gu ñuy wax ndoxataan waaw mooy gunóor boobu xam ne xale dañ koy fool xam ne boo ko laalee mu génnee ngelawal la sa kii sa lu xeeñ waaw
mala moom lu doy waar la am na loo xam ne lu ndaw tey boo ko jàngee ci kaw nga ray ko si sa loxo càmmoñ kooku bu nit waxee ak yow ba bëgg laa humilier rek day dagg der gi ba ñëpp dégg ko kay wala nit ku la yuuxu kay bu la yuuxu kay yuuxu balaa mu àgg kay mu def ko kay foo xam ne day am keesa ba sëgg ku loo toroxal kay dagg der gi kon loole yàlla ci yàlla def bàyyi ko mag ñi daan nañ jëfandikoo yooyu yëpp xorom mu na nag waaye mag ñi moom daanaka seen xaw-xaw yàlla yàlla bàyyi te def taw bi a xew kon njëriñu unko ngi noonu kon yàlla ci yàlla def bàyyi jërëjëf bu cëba waaw kon bokk internet yi kon bala bu daasele la nag moo tax ma yemal ci la ci loolu dégg na nit ñi jël loolu kon ñoo ko déggandoo ci wàllu unku loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci ay njëriñam di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon